mbokk yi kan mooy Yaajooj ak Maajooj ñenn ñi di ko woowee Gog et Magog tey nag histoire am lañ indil di leen ñaan ngeen abonné ngeen partager vidéo bi en masse ngeen like ko te ngeen boole ko seen favori waaye Yaajooj ak Maajooj nag seen histoire mi ngi gën a siiwee ci jamonoy Zulxarnayni la xam ne seen histoire yàlla daf ko nettali ci alxuraanul karim Zulxarnayni moom ci jamonoom dafa dominé woon àdduna te mu ngi ko dominé woon ci secret tasbiix def naa ci waxtaan boo leen duggee sama chaîne di ngeen gis vidéo bi ba Yaajooj ak Maajooj nekkee na di nekk ci biir géej di napp di lekk ci jën yi mujj gi loolu doyatu leen ñuy génn ci tefes gi xale yi foo ci tefes gi maanaam xale yi dëkk ci village yi à côté di foo ci tefes gi ñuy génn di lekk xale yooyu doon si la waa village bi jaaxle ba ñu jaaxle nag ñu dem ci Zulxarnayni daane ko ñun de dañoo am ñaari monstre yi nga xam ne ni sonal nañ ñu ngi lekk suñu doom yi ku ñëw ci géej gi ñu lekk la ñu bëggoon nag nga sàkkal ñu ci pexe si la Zulxarnayni daa di interroger nubuwaam waaw ndax moom yonent la woon waaw yonent la woon ci baatu tasbiix moom la doon zikk 12000 fois ci la noote woon àdduna yàlla daa koy ilxa ne ko ñaari monstre yooyu dëkk boobu di la tabat kenn ki mi ngi tudd Yaajooj kenn ki mi ngi tudd Maajooj muy couple muy ay rab la ñu bëri ñu ngi wax naan Yaajooj ak Maajooj ñooy États-Unis ak Russie mais dañoo juum ñooñu ay être vivant la ñoo xam ne yàlla moo leen sàkk bind leen mu leen nag ñaan ñii nag dama bëgg nga parquer leen balaa ñuy yàqu suuf ndax commencé woon nañ di yàqu suuf yàlla ne ko da nga leen di parquer benn île boo xam ne mi ngi nekk biir géej te île boobu noonu dañ ko nëbb ci baatin foofu nga leen di parquer yàlla jox ndigal Zulxarnayni daal di utiliser grillage boo xam ne 48000 kilomètres de long la ak 48000 kilomètres de large mu parquer fa Yaajooj ak Maajooj ci île boobu noonu ñu bëri dañ naan ginnaaw géej mais île la boo xam ne yàlla daf ko nëbb ci baatin ñu nekk ay rab yoo xam ne ay rab yu gigantesque la maanaam seen jëmm dafa rëy dañoo rëy tellement que ñoom bu ñuy tëdd di nelaw seeni nopp la ñuy sàngoo ndax seeni nopp dafa rëy ñu nekk ay rab yu rëy balay fa Zulxarnayni parquet nag ñoom 24 heures sur 24 chaque jour que je fais bu ñu yeewoo lu ñuy def mooy dañuy songu grillage bi di ko mbëkk di ko griffer pour bëgg a génn waaye saa buñ ko griffer chaque jour rek ba am benn lu ñu woowee brèche am benn genre dagg-dagg ba am ci grillage bi guddi jot bu ko defee Yaajooj ne soxnaam ndax mâle la ak femelle bu ko defee mu ne ko nañ dem tëdd ba suba buñ tuddee ba suba bu ñu yeewoo ñu yeggale turu bi génn dem tukkal ji àdduna waaye buñ koy wax dañuy fàtte wax insha allah baatu insha allah boobu ñuy fàtte nag mooy waral bu ñu yeewoo rek ñu gis yàlla ràbbaat grillage boobu noonu ñu dëkk ci nag depuis ba leen fa Zulxarnayni tëjee ci loolu lañ dëkk chaque jour que Dieu fait waaye ñu dëkk ci xiif bu metti ndax depuis boobu lekkuñu ay picc ñoo fay faral di aw ñuy jàpp ci picc yi di lekk te picc yi mën nañ toog ay at duñ fa jaara ragal ñu lekk leen chaque jour que Dieu fait Yaajooj ak Maajooj di songu grillage bi di ko griffer bu amee benn brèche bu ndaw bu ak bi ci am ñu ne nañ bàyyi ba suba ñu yeggale ko fàtte wax insha allah waaye gis bu ñu demee ba nga xam ne nag apocalypse commencé na àdduna mi ngi ci yoonu tukki ndax def naa ci waxtaan apocalypse mi ngi durer 17 ans pendant 17 ans yooyu noonu bu ñu demee ba ci 15e année bi 15e année wu apocalypse la xam ne monde bi mi ngi ci désastre mi ngi ci terreur tremblement de terre yi 15e année boobu noonu si la Yaajooj ak Maajooj di génn waaye naka la ñuy génnee li ñuy génne mooy yàlla dafay def ñu am benn doom yàlla ilham leen ñu jël seen doom bi tuddee ko insha allah pour wax la xarañte yàlla bu ko defee bu ñu demee ba toll ci 15e année wu apocalypse seen génn jot fekk seen doom judd na bu ñu xëyee mbëkk grillage bi
bu ko defee Maajooj danaan Yaajooj suba nañu dem dallu ji bu ko defee suba ñu mbëkk grillage bi dajji ko bu ko defee ñu ànd ak insha allah dem tukki la àdduna te gis nga baatu insha allah boobu noonu ñuy wax jubluñu ci bu neexee yàlla mais dañ ciy jublu ni dañuy ànd ak seen doom dem tukki la àdduna bu ko defee nag bu ñu waxee loolu yàlla ànd ceeg ñoom ñu daal di fëkk grillage bi te muy tombé 15e année wu apocalypse 15e année wu apocalypse jant bi la xam ne ouest lay tëdd daal di yeewoo ouest jant bi daal di yeewoo ouest ñëpp di jaaxle di laaj lan moo xew fekk yëgu nit ñi àdduna moo nekk di tukki bu ko defee nag ñu génn bu ñu génnee li ñuy njëkk a def mooy géej bi nga xam ne fa la leen parqué di la mer rouge moom la ñuy naan ba mu jeex tellement que ñu maree woon dañuy naan géej gi ba géej gi jeex waaye seen doom boobu di incha allah bu naanee ci géej gi ndoxu xorom bi moo koy rey moom du mu jot sax génn bu ko defee Yaajuuj ak Maajuuj nag génn ñëw àdduna nag commencé njëkkee ko Égypte di lekk nit ñi di daaneel bâtiment yi waaye da ngay jékki-jékki dégg États-Unis monstre génn na fa yàgg tuuti nga dégg ñu ne monstre génn na Afrique fekk même monstre bi la parce que ñoom ñaar rëy nañ rëy bu tolloog bu ñu dëggee seen tànk États-Unis mën nañ yëkkati seen beneen tànk teg ko Brésil tellement que lu ñu rëyee mais noonu la ñuy def di lekk nit ñi bu ñu lekkee 1000 personnes mel ni lekkuñu tellement que nu ñu xiifee woon bu ñu demee ne ba yàq suuf ba suuf yàqeet ci la yàlla di yabal ñaari picc ay picc yu mag yoo xam ne seen réalité ay malaayika la picc yooyu nag bu ñuy naaw di ñëw pour jël si Yaajuuj ak Maajuuj dafa am benn genre saxaar bu ñuy brousse saxaar boobu noonu day mel ni comme pono bu lakk bu ko defee nag loolu mooy rey Yaajuuj ak Maajuuj ndax dañ ciy nooy seen biir neewi ñu daal di exploser daal di dee bu ko defee nag ñoom picc yooyu noonu tellement que nu ñu ngandee seen baati mi ngi mel ni baatu gëléem ñooy ñëw màtt seen bec Yaajuuj ak Maajuuj naaw ak ñoom ba mont Sinaï daal di leen sànni foofu noonu la Yaajuuj ak Maajuuj di génnee àdduna kon Yaajuuj ak Maajuuj nekkul ay système Yaajuuj ak Maajuuj d'une manière philosophique tuddee nañ leen Gog et Magog mais yàlla ci alxuraan Yaajuuj ak Maajuuj la wax te tekkiwul ni mooy États-Unis ak Russie mais en réalité ay rab lañ ay monstres yu war a génn ci aaxiru zaman yu war a génn ci période apocalypse fekk yonent yàlla Iisaa dellu na xaybu génn àdduna waaye fekk imaamal Mahdi dellu na xaybu génn àdduna nit yu baax yépp dem nañ mu des fi ñi nga xam ne nag ñoom la yàlla nam wàccee mbugal ci ñoom kon loolu mooy histoire Yaajuuj ak Maajuuj